assalamu alaykum mbokk yi andal seen chaîne youtube daari alquran nuyu leen ziar leen dalal leen ci vidéo yi ñu def bis bu nekk ci chaîne bi bu fekkee abonné goo ma lay wax nga daw youtube nga bind daari alquran bu ko defee chaîne bi dana génn ci kaw nga daal di bés foofu ñu bind s'abonné nga daal di bés bouton notification bi bés bouton j'aime bi jaa ngeen jëf comme noonu ñu ko gisee si écran bi ñu ñëwaat ci leçon yi ba tey comme ni nga ko baaxoo defee toujours comme keroog fi ñu yemoon tey ñu ngi war a jàng li nga xamante ni mooy ho ba tey ñu ngi si masque boo xam ne si masque lonk la boo xam si kaw lay nekk foofu ñu gis rëdd bu xonk bi kooku mooy ho ho kenn du wax ho ho dafa am ho bis topp moom mooy ho gis nga boo gisee ho dafa am benn tomb ci kaw ho nag moom amul dara ho dañuy ñëw wax ko simple kon ho mooy am tomb ci kaw bis topp mooy fu gis nga fu tomb bi ci suuf lay nekk bàyyi ko xel tomb bi ci suuf lay nekk ñun ñuy jàng li nga xamante ni moom mooy wars bu doon xafs moom tomb ci kaw la koy def waaye loolu xam naa bu ñëwee ba fi ijji daañu ko leeral diggante wars ak xafs ak yeneen riwaay yi nga xam am na waaye ñaar yooyu la ñuy tànn kon boobu mooy fu bis topp mooy xu gis nga xu tomb bi ci kaw lay nekk yaa ngi bàyyi xel tomb bi ci kaw lay nekk kon fu tomb bi ci suuf xu tomb bi ci kaw bis topp di ku ku moom moom def naa ni amul dara lu ñu siy leeral ku bis topp di lu ku lu gis nga masque lonk la moo tax bu doon masque yett wala nekk ba masque yett wala masque kasabam suuf lay nekk lu ñuy wax ki wala ka mais bi masque lonk la moo tax ku la ñuy wax ku kon mu nekk ku lu kon mi ngi nekk ho fu xu ku lu ho fu xu ku lu def naa ni tey leçon bi loolu la woon ku am lu ko jaaxal tamit mën na jël whatsapp bi wala commentaire 76 510 24 87 di leen jaajëfal bu fekkee ni gis ngeen vidéo bi neex na la nga partagé ko encore keneen mën si jot di leen jaajëfal baax a baax jërë ngeen jëf wasalaam.